xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi Buzz 221 HD dañ koy dooree ci révélation yi nga xam ne Jeune Afrique daan na koy def ab ministre bu présenté ab démission am ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Le ministre des finances et du budget Cheikh Diba aurait pu ne plus faire partie du gouvernement sénégalais maanaam kon daal moom mi mënoon naa bañ a bokkati gouvernement bu sénégalais bi bu ñu sukkandikoo ci révélation yu Jeune Afrique daal di def daal di xam ne moom mi kon daal il aurait maanaam daal kon njort nañ ni dafa présenté woon ab démission à Ousmane Sonko ci ay weer ci ginnaaw avant nag daal muy am lu ko convaincre que ni le président Bassirou Diomaye Faye day des ci convaincre ko daal ni ko pour mu des ci gouvernement bi source yi nga xam ne daan nañ koy am nee na nag daal mbir mi ngi xew ci ab décision boo xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko jëloon ngir nag daal di siiwal situation finance bu dëkk bi dette cachée bi Cheikh Diba mii nag daal di membre bu bokk ci ministre des finances sous l'administration Macky Sall daan nay anticiper woon conséquences yooyu ci révélation boobee su amoon moom Cheikh Diba nag daal daal nay présenté woon démission ak premier ministre bu Sénégal mbir Ousmane Sonko bi mu yëgee ni moom mii dafa am intention daal di siiwal nag daal premier rapport bu inspection générale des finances di IGF daal def Ousmane Sonko nag daal nay révisé waaye nag daal nay bañoon kon boobu lépp démission président bi nag moo convaincre le ministre des finances et du budget boo xam nag daal ku ko jege la ngir nag mu daal di resté ci gouvernement bi loolu yi nag daal lañ xam leen ni ñoom ñi ab source sénégalaise moom moo leen jox lu ni mel bu jege dossier bi loolu Cheikh Diba mii nag daal daan nañ nekkoon conseiller technique chargé de suivi de la mise en œuvre des grands projets du plan Sénégal émergent du PSE ci atum 2015 ci direction bu Amadou Ba moom ministre des finances bi et des budgets daan nañ nekkoon tamit membre bu Pastef Diba mii ñu daal koy ne woon coordonnateur du programme économique et finance conclu avec l'IMI et FMI et enfin il a occupé au sein de l'administration de Macky Sall toujours le poste de directeur du budget maanaam directeur de programmation budgétaire ci yeneen source ñu interrogé ba tey le journal daan na accusé le ministre des finances et du budget ak yeneen homme politique yoo xam nag daal bokkoon na ci Macky Sall ñoo bloqué délibérément les négociations avec le FMI yoo xam nag daal ay blocage moo ci am au niveau de l'administration ñoo xam nag daal yenn responsable politique actuel nag daal ñu nekk ci ay postes yoo xam jamonoy Macky Sall ñu ngi fi woon dañoo impliqué ci boobee leen mbir apologie ci lu jëm ci wàllum terrorisme ca Tambacounda gendarmerie daan nay frappé fort ci Ranérou ab ressortissant malien bu ñuy tur Aka Sidibé daan nañ koy teg loxo ca Nakara ci département bu Ranérou brigade de Logoré Thioli moom moo def lu nu mel ñu ngi koy toppee nag apologie terrorisme ci libération buñ ci sukkandikoo moom mu joxe information bi ci édition bi mu génnee samedi 9 décembre mise en cause bi nag ab tradipraticien la maanaam fajkatub cosaan loolu yi mooy liggéeyam maanaam kon ab sëriñ la buy ñaan waaye moom mi nag daal daan nañ koy interpellé ci ab marche hebdomadaire boo xam ni doon na am loolu ñu daal di fuye téléphone am loolu daal di wane nag moom daa jiite woon ab groupe WhatsApp boo xam ne dañ doon fësal ay xibaar maanaam ay di soutenir ay contenu yoo xam ne ay exaction jihadiste la maanaam daal kon ay mbiri ñaaw def yu ay defkatu ñaaw def doon def di ay terroriste ca Mali ñoom ñi ñu ko doon fësal di wane seenu ànd ci loolu yi ci même source ba tey daan nañ xam ne ni ginnaaw bi ñu ko digloo daan nañ koy transféré ci section des recherches bu Dakar ci lundi bi war nañ ko yóbbu kon ci kanamu parquet bi maanaam kon ñu daa koy defeere ci parquet bi interpellation boobee nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ne daan nañu daaneel ab réseau de division contenu division de contenu jihadiste sur WhatsApp boo xam nag daal novembre bii ñu weesu la ñu daal ci tegoon loxo ku ñuy wax Ndebe Key maanaam turam muy Baara Gille wala sax Obama moom mi tamit daal di dëkk ba tey ca Mali kon ñoom ñaar ñëpp ca Mali lañ dëkk section de recherche bu Tambacounda moom moo ko daal di tegoon loxo l'Observateur mu joxe information bi nag daal nay xam ne ni enquête bi dafa confirmer soupçon yi nga xam ne nag daal ay vidéo yu bari dañ ko amoon ci ñoom ñu doon def ay propagande di glorifier ay attaques yoo xam ne ñu ngi ko doon def ci Sahel bi te ñu ngi doon def di ay defkatu ñaawteef investigation yooyu nag daal mu daal di wane kon ñu daal di tax ba xam ne kon moom mi di Baara Gille amoon na ay relation ak Boubou Sow bokk ci ñi nga xam ne nag dañoo jiite nekk nañ ay administrateurs yoo xam ne nga ca Mali waaye ñoom ñi ñu yor lu toll ci juróom-ñaari groupe WhatsApp yoo xam ne identifié nañ ko ñoom ñu yor ko journaliste chroniqueur bii di Pape Sané nekk ci Walf TV daan nañ ko placé sous mandat de dépôt ngir atteinte à l'honneur militaire dinañ ko àtte àllarba bii ñu dëgmal
maanaam suba ca flagrant délit décision boobee nag daal mi ngi am ginnaaw mbirum Sana Madiang li nga xam ne am membre la ci jëngal l'escadron paramilitaire bu ancien njiitum réew bu Gambie ba di Yahya Jammeh moom Sana Madiang mii nag ñu koy giñ ay crimes yu garaaw lool bokk na ci ak disparition yoo xam ne ay forces armées la ak ay torture ak exécution yoo xam ne nag daal moom mii daan nañ koy interpellé ca Casamance ci sud Sénégal ginnaaw ba ñaari koy extradé ci réewum Gambie ngir nag mu daal di tontu ci accusation yooyu yi nga xam ne teg nañ ko ci ak ndoddam waaye ginnaaw arrestation Pape Sané mii daan ne affirmé woon nag daal que Sana Madiang mii daan nañ koy interrogé au Sénégal ci ay liens yoo xam ne am na ko ak Ousmane Sonko ak Pastef déclaration yooyu nag daal moon nag convaincre benn yoon ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yoon moo tax ñu daal koy convoqué ca section des recherches bu gendarmerie bu Colobane le 5 décembre 2025 Pape Sané avait été placé en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles. L'accusation reproche aux journalistes d'avoir relayé des informations jugées non vérifiées par les autorités moom Pape Sané mii daal dañoo wax ni information yi mu jox nag daal kenn mën ko vérifier loolu moo tax kon daal koy teg loxo. ci guddik 5 décembre 2025 commissariat bu Diamaguène autorité yi daan nañuy teg loxo ku yoo ci turu Doudou Ndiaye di ab ASP moom ASP bii nag arrêt ba nga xam ne mooy piste Tata 78 bi fa la dëkk waaye ki nga xam ne tamit moo ko giñ ñaaw teef bi mu ko def moom it fa la dëkk mbir mi ngi xew ginnaaw ab plainte boo xam ne daan nañ koy déposé ngir viol maanaam sàkku ak gone goo xam ni alalu procureur la waaye loolu yi kon daal moo tax ki ko def nag ñuy xamle ni moom cousin moom la xale ba nga xam ne moom la ko def mi ngi judd ci atum 2014 moom mii nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy diglu enquêteurs yi ci kanamu yaayam selon déclaration yi nga xam ne daan na koy def nag daal nee na waa ji da doon àgg ci kawam bu baax a baax ba pare tamit daal depuis lu ëpp 4 ans maanaam ñeenti at ci xale bu am 11 ans nga xam ne bi mu amee 7 ans ci la ko commencé sàkku waaye ci loolu yëpp nag dafa boole woon di ko menacé di wax ne day faat ba kanam ba pare paaka la doon yor bu koy menacé loolu yi laa da xamal yaayam mbir mi nag mi ngi xew ginnaaw yaayam bi mu gisee ab situation médicale bu ko xaw a jaaxal lool muy ay perte vaginale yu xale bi doon am mu constaté ko ginnaaw nag bi nga xamee ni daal nañ laaj doom ji daal di briser le silence daal di koy wax mbir mi ni mu demee waaye tamit daal di koy wax kan moo ko teg ci loolu yi nag daal plainte ba élément yu brigade yu recherche yi daan nañu déployer ab groupe daal di interpeller mise en cause boobu yi nga xam ne nag daal bëggoon naa sax daw ginnaaw bi mu yëgee ni xam nañ li mu def ginnaaw ba ci la ko force de l'ordre daal tegee loxo dañ koy localiser teg ko loxo yóbbu ko ca poste ba moom nag liñ koy giñ lépp nangu na ni moom moo ko def muy pédophilie viol répétitif et menace de mort la mise en cause a reconnu les faits devant les enquêteurs moom mii kon ginnaaw ba daan nañ koy placer en garde à vue daal di xaar nag ñu daal di koy war a jébbal ki nga xam ne nag moo di procureur parallèlement daan nañu ci réquisition à médecin a été immédiatement délivré par la police avec des procédés à un examen gynécologique de la jeune victime dont le témoin et les preuves médicales sont cruciaux pour la suite de la procès kon mi ngi jërë ngeen